auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet ku la seete wala sa sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa. te den indi ci cuuraayu ubbeeku nag dafa baax ci doomu aadama. nit ki bu ubbi ko dana tax la muy wuti mu yomb ko, nit ki bu ubbi ko tamit dana tax la muy wax nit ñi mu saf leen. ubbeeku nag dafa am solo, kon yow mi bëgg ubbeeku te li yomb na nga def ko, boo ko def suñ borom mën naa saafara nga ubbeeku nag ñaari li koy jiitu mooy sangatu cat. boo xamee cat mi ngi ci yow nga sangatu ko ba pare nga door a wut looy ubbi nag, ndax loolu mooy jiitu. wala bu fekkee liggéey nga sa yaram nga sang woo ba pare door a wut lu liggéey. waaye bu fekkee liggéey nga sa yaram wala catang ci sa yaram wala ay gàllankoor ci sa yaram ba pare nga bëgg a wut lu ubbi pour mu gaaw a dugg day jafe. loolu na leer ci yéen. kon suba nag dimanche la, benn panub dimanche bu njëkk ci weer wi. suba benn panub dimanche bu njëkk ci weer lu jafe la ku ca mën a bind sóotu mulki baax na nga takk ko. ku ca bëgg mu ci cat tamit da ngay dem nga wut reenum ngeer, demal ca marché bi nga jënd reenu ngeer wala bantam ngeer, loo ci am baax na. bant bi wala reen bi loo ci am baax na. nga jël ko soccoo ko, nga yéene ko soccoo rek nga seq ko rek muy saf socc. boo paree nga wàq mu xóot nga gas reen boobu wala bant ngeer boobu. boo ko def suñ borom mën na musal ci cat moom te lu yomb la. suba nag ci leen ko def benn panam dimanche rek ci leen ko mën a def. benn panam dimanche rek ci leen ko mën a def. kon ku subaa ku mën a dem ci marché bi nga wut bant ngeer nga wut ko. boo mënee am reen ba tamit baax na nga soccoo ko loo man rek. boo paree nga wax ko ba mu xóot nga suul ko. boo ko defee suñu borom mën naa mucc ci cat yu bari. lu bari sax mën na ci nag képp koo xam ne feebaram commencé na am na feebar tamit bu subaa bu xëyee xobi ngeer mu baxal ko mu ñor mu ci naan di ci sang juróom-ñaari fan. bu dee feebar la rek suñu borom mën na ko dàggale feebar boobu, ndax ngeer ci dimanche lañ ko bind. te lu am solo daal ngeer ci wàllu suba gi muy suba benn pas bu dimanche lu ne la mën nag. même képp koo xam ne feebaram commencé na dimanche tamit bu subaa bu wutee ngeer mu baxal ko ba mu ñor mu ci sangu juróom-ñaari fan di ci naan feebar boobu mën naa wér incha allah rabbi. même képp ku judd bi si dimanche tamit loolu tamit sa saafara la. wutal ngeer nga koy sangoo di ca naan juróom-ñaari fan sa bu kàttan suñu borom saafara jàngoro jooju mën naa dem. waaye képp koo xam ne juddoo bi si dimanche bu subaa demal nga wut ngeer rek baxal ko ba mu ñor nga sangu ca di ca naan. bu dee feebar la bu nar a wér rek suñu borom mën na ko saafara ci kàttanam. kon li mooy cuuraayu ubbeeku bi loolu lañ ko doon maye rek ndax suba la dimanche di benn pan weer ci weer wolof. suba nag la ñuy mën ci bu jàllee rek mbaaxatul dégg ngeen. kon cuuraayu ubbeeku la. cuuraayu ubbeeku bi nag mooy lii. kii mooy cuuraayu libaan xam ngeen ko. kii mooy sébritus giléem. sébrit ku ne xam na ko. giléem buñ ko rayee sébrit sa wala lu mel ne xar buñ ko rayee xam nga sébrit waaye lii sébritu giléem la nag. yow mi bëgg ubbeeku demal nga wut sébritu giléem. am ñoo xam dañ koy wax nag waaye amuñu ko, waaye boo demee jàkkari garab bi am nañu ragal yàlla ñu ko ci am. nga wut sébritu giléem ba pare da ngay dem nga wut cuuraayu libaan. booy wut nag na nga ëpp wut lu ëpp lii na nga wut lu mat génn wala liibar boo ko mënee wala kilo wala liibar loo ci mën am rek waaye na bari na tolloog lii. bu ko defee nga boole leen ñoom ñaar yëpp dëbbu leen ba mu doon sunguf. saa boo xëyee bala nga génn sa kër nga suuru ci. kooku cuuraay lu ubbeeku lu yéeme la ci wàllu ubbeeku. kon yow may déglu amul dara loolu rek ngay def. wutal cuuraayu libaan nga wut sébritus giléem nga boole lépp nga dëbb ko ba mu nooy nepp nga saa boo xëyee bala ngaa xëy nga suuru ci. kooku boo ko defee ci kàttan suñu borom ubbeeku dana am ci bu jàppandal. giléem nag amul garab gu mu dul lekk. dana lekk garab gu amul dégg dana lekk garab gu amuti dégg. kon giléem tamit moom la ci yàlla def ci ay sekkal dafa bari moo tax. kon loolu lañ ciy wax rek. kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.